bismillahi rahmaani rahim ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara tey ñu fas yéene ñëw ak yéen ci benn secret suuratul fatiha bu yéeme lool boo xam ne maanaam wëraay bi foo ko takk weesu na ko. secret fatiha bi nag mbokk yi lu yomb la, képp koo xam ne def na ko incha allahu taala man nga cee amee lu ne loo xalaat rek ne may la buy jóge ci suñu borom tabaraka wa taala. bul ci xeeb sa bopp bu baax a baax su ko defee nag ñi ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi incha allahu taala. m bi da ci am solo lool mbokk mi. m bi mooy waral waa YouTube di jël vidéo bi di ko wonewaat di ko partagé waat ñeneen ñoo xam ne abonné wuñ. kon maa ngi lay wax ne boo ko aimé yàlla na nga am ngërëmal yàlla. boo ko aimé yàlla na yàlla faj sa aajo. boo aimé vidéo bi lépp luy sa soxlaati ci àdduna ak alaxira yàlla bu ko ñaar ak ñett dégg ba muy nekkee sam xel nga di ko yittewoo. yàlla na yàlla bett la ak xéewal joojee nga yittewoo ci jamono joojee, ndax yàlla mën na lépp. kon gis ngeen ne am bi ñun lu nu bëgg la. kon nag xam naa ne di nga am vidéo bi incha allah. su ko defee xam naa tey kii bi du yàgg, dañuy ñëw rek directement leeral leen secret suuratul fatiha bi nga xam ne moom lañu leen indil. bismillah. da ngay def nii ma koy bëgg a waxee, juróomi yoon nga koy def, waaye dafa am nuñ koy defee. dafay ànd ak juróomi waxtu julli yi. misaal, soo jullee suba ba noppi jàngal fanweeri fatiha. waxuma nag fanweeri basmala, fanweeri fatiha laa wax. dégg ngeen bu baax. boo jàngee fanweeri fatiha ginnaaw julli suba, bu tisbaaree nga jàng 25 fatiha muy ñaar fukki fatiha ak juróom. fanweer yu fatiha yooyu ma wax léegi mooy 30. booy jàngale da ngay leeral. am na ñoo xam ne des fois dañ lay laaj naan la junni yi nga waxoon ndax mooy 1000. loolu lépp dafay am. moo tax 30 mooy fanweer, 25 mooy ñaar fukk ak juróom. kon wax naa la ginnaaw jullik suba fanweer di 30, ginnaaw jullik tisbaar nga jàng ko 25 fois te mooy ñaar fukki yoon ak juróom. ginnaaw jullik tàkkusaan nga jàng ko 20 fois te mooy ñaar fukki yoon moom fatiha. ginnaaw jullik timis nga jàng ko fukki yoon ak juróom. ginnaaw julli gee nga jàng ko fukki yoon. boo boolee lépp day nekk maanaam day nekk 100 fois, day nekk téeméeri yoon. képp koo xam ne jàng na suratul fatiha comme nii ñu leen ko waxee, incha allahu taala bu gee jotee ba nga def fukki yi ba noppi, lépp loo xam ne say mbiri bopp la nga bëgg ko, bu ci koo xam ne sax dañ ko cee yéene wala bëgg yàlla doxal ay mbiram wala mu fajal ko ay xaajoom, nañ ko defal secret bi. boo amee problème 1 million ñaanal yàlla wërsëgalee la ko. boo amee jafe-jafe bu mu mën a doon ñaanal yàlla génnee la ci. lépp loo bëgg daal ñaan ko ginnaaw boo ko defee nii ñu ko waxee. te nag nga rafet njortu, sellal sa yéene ci laata nga koy def. boo ko defee ba noppi nag nga rafet sa njortu bu baax a baax ci ne lii nga ñaan yàlla dégg na ko, te yàlla moo ñu digal nu di ko ñaan, te yàlla moo ne ñaan leen ma may leen. nga rafet njortu bu baax ci ne yàlla, nga xam bu baax ne yàlla lépp lu mu wax dana ko def, te moo ne ñaan leen ma may leen. kon yow boo ñaanee wàccoo nga ak moom ci fànn googu. kon nag moom ci jëmmam, ci kàttanam, ci mbaaxam, wa xawluhul xaqu wa waxdahu sidqu, li nga ñaan yàlla dana la ko defal incha allahu taala. bul fàtte nag la sëriñ bi waxoon ca xasiida ga ne li kaw ni
manika huwa al ataaya bi mahwihi zunuba wal xataaya. loolu boroom xam-xam ñi koy dégg dana ko xam ndax léeg-léeg nit dana ñaan dara yàlla teggil ko la na musiba mu naroon a ñëw ci moom boo xam ne bu agsi woon ci moom dootul tal lam doon ñaan. moo tax Sëriñ Tuubaa wax foofu ne dëgg-dëgg ma ñaan la nga gàntal ma mooy dëgg-dëgg may gi nga may maam boo ñaanee yàlla dogal li nga ñaan gisoo ko jàppal ne loolu mooy dëgg-dëgg may ngir lan yàlla def la ci jéggal say bàkkaar jéggal la ci say njuumte waaye musal la itam ci xeeti nattu yi nga xam ne bu dul woon ak ñaan googu bu agsi woon ca kaw dootoo tal leneen lu dul ñaan. kon jaam bi fu mu toll nay rafet njort ci boppam te ñaan yàlla suñ borom mi nga xam ne dafa bëgg ku koy ñaan lool dafa bokk ci yéeg yàlla jox ko xàqam jox ko gëddëm. xam naa vidéo bi mi ngi bëgg a gudd ñu yem foofu sant leen gërëm leen asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bul fàttee am jërë ngeen jëf. gërëmaat une fois encore Serigne Mohamed Thiaré borom jaaro yi numéro téléphone bi noonu 77 335 14 14 di nit ku yàlla baaxal yàlla na yàlla defal jàmm leen dina la may jaaro yéen kenn ku nekk waaw loolu moo xam dina la may jaaro